sëriñ Mamour Anta Sali nag moo ngi génn àdduna guddik talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum 1200 foofa ca Mbàkke Kajoor foofa la noppaloo ñu daal di koy waajal ba mu jekk ngir yëbbu ko foofa ca armeelu Deqale ya daal di ko fay denc mbooloo mu takku ànd ngir waajal ko ngir yëbbu ko foofa nga xam ne mooy ca armeelu Deqale ya denc ko fa. jëlee nañ ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne dégg na ci sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo wax ne bi woy juróom woowu di sëriñ Mamour Anta Sali di génn àdduna dafa ñëw fi tolloog bopp bi wàcce fa ab kaamil bi mu tollee ci di génn àdduna mu ñëw ba fi tolloog boppam daal di fay wàcce kaamil loolu nag sëriñ Touba moo ngi ko defoon bisu altine bi mu ko defee ci altine gi ci guddi ga di talaata ci la woy juróom wàcc liggéey bi ko mbooloo mi waajalee ngir yóbbu ko ci armeel yi ngir denc ko jamono boobu sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ma nga ànd ak ñoom di dox ak tànkam mbooloo mi ñu bari ci ñoom dañoo yéeg ci ay waruwaay waaye sëriñ Touba moom dafa doon dox ak ay tànkam léeg-léeg nit dawal ba tolloog moom ne ko tee ngaa yéeg ba yóbbu la waaye day sàkku ci ñu bàyyi ko moom mu dox ak tànkam moom sëriñ Touba bokkoon na ci mbooloo mi ko doon yóbbu ngir denc ko foofa ci armeel yi ba mbooloo mi àggee ci armeelu Deqale ya ku ñuy wax sëriñ Tayba Mouhamed Ndumbe Marsil moom moo ko jullee ba noppi daal di koy waajal ñu denc ko bi ñu ko dencee ba noppi nag sëriñ Mouhamed Ndumbe daal di dajale mbooloo mi yëpp moom sëriñ Tayba daal di wax ne na mbooloo mi yëpp dajaloo te dégloo te dal bi mbooloo mi yëpp dajaloowee mu daal di xutba waar mbooloo mi delloo leen ci sunu boroom fàttali leen li nga xam ne mooy bis boobu mooy bis boo xam ne ñëpp dañ ciy jaar bi mu noppee nag mu daal di jaale ñi nga xam ne ñooy mbokk yi bi muy jaale nag ba ci ku tedd ki sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dafa jaar ci turam daal di ne ana Ahmadou Bamba bi mu waxee loolu sëriñ Touba daal di jug taxaw te jamono yooyu sëriñ Touba ma nga ca ginnaaw mbooloo mi moom toogul ci biir wala mu toog ci kanam wala mu toog ci digg bi waaye ca catu mbooloo mi la toogoon mu ne ko jegesil sëriñ Touba daal di jug taxaw daal di ñëw ba tolloog moom waaye mënta jéggi mbooloo mi te it bëggul a jéggi mbooloo mi ndax xott seen worma loolu tax na sëriñ Touba daal di koy wax ne ko mën ngaa wax danaa la dégg foofa sëriñ Tayba moom itamit daal di wax ak ku tedd ki Cheikhul Khadim daal di koy jaale way juram ne ko maa ngi lay jaale see way jur bu baax ba waaye nag damay sàkku ci yow nga ànd ak man ñu dem jaale ji ki nga xam ne mooy buur ba fi nekk di Lat Joor su demee jaale ji ko nuyu ko ba noppi daal di koy yedd ñaax ko tey tamit ma boole la ak moom comme ni nga xamee ne noonu la sa waajur àndoon ak moom ndax mooy conseil technique am maanaam moo ko daan xelal comme sa waajur moo ko daan xelal nag poste boobu sa waajur yoroon mën nga koo yor yow te it lu baax rek la lay jural kon loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy sama yitte. bi sëriñ Tayba waxee loolu sëriñ Touba daal di koy tontu daal di ne ko dem jaare ji ko de jaare ji ko waajuram ba noppi delloowaat ko ci sunu borom soññ ko fàttali ko sunu borom. loolu day lu am solo la te it lu baax la waaye nag man dama baaxoowul di dem ci ay buur te it sama soxla du ma ko dis kenn ku dul yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bi sëriñ Touba waxee loolu mbooloo mi yëpp daal dina selaw kenn waxatul ñëpp jaaxle waaye am ci mbooloo mi ñoo xam ne dañoo ñee sëriñ bi lool ndax dëggu ak ragal yàlla gi nekk ci moom waaye nag am ñeneen ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne rek sëñ bi xel mi daa matul ndax kenn du gis xéwal di ko bàyyi ginnaaw te ñoom jàpp nañ ne xéwal la ndax ni sëñ bi doon waxee lu tumuranke woon la ci jamono boobu ci biir xew-xew yooyu nag ci la sëriñ bi fente bayit yi qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya astaki darari qaalu safihun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani sil qadari ak yeneen bayit yi ci topp bayit bu njëkk bi sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dafay wax ne ñoom dañoo wax ne man damaa dese ngir bëgg gi ma bëgg sama borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi te tamit du ma jël sama lor di ko jàmbat kenn beneen bayit bi sëriñ bi daal di wax ne ñoom dañoo wax ne damaa dese ngir li ma nekk koo xam ne du ma ragal kenn amul kenn ku may ragal ku dul yàlla te tamit yaakaaruma kenn ku dul yàlla mi nga xam ne mooy borom dogal yi te it mooy borom yërmande yi. bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag sëriñ bi daal di continuer ci li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyi loon maanaam nekk ca daara yi waajuram bi di ko jàngaleel ca la nekk at ak genn wàll di jàngale di yar boole koog di jàng di nafar
di jàngale comme ni mu ko daan defee ci jamonoy waajuram Maam Mor Anta Sali bàyyiwul, dafa continuer ci loolu. waaye ànd ak loolu yëpp nag mu ngi xemmeem mbirum tasawufu, xemmeem bu baax nit tasawufu yi di gëstu seeni mbir, xemmeem loolu génn dem wuti wëri ñi nga xam ne ñooy nitu yàlla yi ak it waliw yi, xemmeem bu baax lépp loo xam ne magu tasawufu yi dañ ko daan def mu xemmeem ko lool, di waxee ni ñuy waxee, di doxee ni ñuy doxee, di toppandoor li nga xam ne moom la magi tasawufu yi daan def. am xemmeem lool ci ñoom, am xemmeem lool ci beru, wéetal yàlla ju raxul dara, wéetal yàlla ju set wécci ju raxul dara. am xemmeem loolu ci génn ngir lépp lu baax lu ne ci biti mu mën koo wuti gi ngir yàlla. waaye loolu yëpp nag teewul ma ngay jihaad gu tar ci bakkanam, jihaadu nafsi loolu def ju tar jamono boobu. defu ko woon nag ngir séntu ay daraja, waaye sunu borom moo ko ilhaamoon, moo ko dogaloon ci biir yaramam, bëggloo ko mu di ko def ngir lu mu war a def la loo xam ne faw rek daf koy def. jamono boobu nag teewul sëñ baa ngi ci njàngale, waaye xol be xel mi yépp moo ngi ci sóobu li nga xam ne nag mooy yoonu tasawuf. sëriñ bi nag continuer ci loolu, nekk ci jàngale bi ak yar bi, boole ko xemem li nga xam ne mooy mbirum tasawufu. waaye nag dafa dem a dem ba yëfi ëpp ko doole ba mënatu koo muñ, mu mujj nag daal di def li nga xam ne nag mooy woote. ci noonu nag mu daal di woote leeral li nga xam ne nag moom la bëgg ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak moom di jàng. sëñ bi nag continuer nekk ci loolu, nekk ci jàngale ak jàng bi nga xam ne ci la ko waajuram bàyyi woon, boole ko xemmeem loolu mbirum tasawuf. bi mu demee nag ba yëfi ëpp ko doole nag noonu nag mu daal di woote bu rëy, ca la dajale mbooloom yépp daal di leen wax leen li nga xam ne moom la bëgg, ba noppi daal di wax ne képp koo xam ne am njàng rek moo taxoon nga ñëw fi, mën ngaa delluwaat fi nga jógee woon. képp koo xam ne nag lii ma wax pare nga ngir ànd ceeg man, bisimilah, ñëwal nga topp ñu, lu ñu la sant nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko, muy yoonu tarbiya ak tarxiya. ci noonu nag coow li bari lool ci biir daara ji, mbooloo mu bari di ñëw ànd ak sëñ bi, waaye mbooloo mu bari tamit di beddeeku di dem seen yoon. léeg-léeg nag am ci ñoo xam ne ànd nañu sëñ bi ba noppi, waaye seeni mag wala seeni rakk ñoo leen di convaincre naan leen ëpp naa def, bu leen dem ci lii caaxaan rek la. ñeneen ñi tamit seeni xarit di leen woo, amuñ lu dul daal dem ba mbooloo mu néew ñoo ànd ak sëñ bi, waaye mbooloo mu bari ci waa daara ja ñoo mujj faq dem li nga xam ne mooy wan sëñ bi ginnaaw dem seen yoon. waaye li yëngatu yi di bari li coow li di bari lool, teewul sëñ bi moom moo ngi ne tekk, yëngatuwul benn yoon. moom daal raful yëngatuwul, def ne tekk rek di leen déglu, fas yéenewul deltu ginnaaw benn yoon, soobu ci lim soobu, dogu ci lim dogu rek. mbir mi daal fi mu mujj mooy mbooloo mu néew ñoo ànd ak moom, lu ëpp ci mbooloo mi wan ko ginnaaw daal di dem. sëriñ Modou Lamine Diop wax na ne kenn ci kilifa yi jege woon sëñ bi ku mu doylu wax na ko ne ko dégg na sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxanteeg moom, daal di koy wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars, maanaam na nga yar sa àndandoo yi ci yitte te bu leen yar ci am njàng. loolu nag doon lenn ci tegtal yi nga xam ne moo waral sëriñ bi jël décision ngir taxawal li nga xam ne mooy wàllum tarbiya ak tarqiya, muy yar ak woote bi nga xam ne moom lay woote. noonu la sëñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp ci yoonu tarbiya, ba noppi mu sóob leen ci yoonu tàggatu ak sikar, ba noppi teg leen ci yoonu dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñëpp. képp ku ñu gis ne nit ku baax la rek ñu war ko mën a liggéeyal ngir am ci ngërëmal yàlla, ak tamit di liggéeyal jullit yëpp, def li nga xam ne mooy isaar bépp jullit boo gis rek nga jàpp ne moom moo la gën, ba tax nga am ci moom xol bu rafet ak rafet njortu ngir liggéeyal kooku. loolu nag tax na dañuy wax ne murit dëgg boo xam ne gis nga ko muy murit dëgg, képp ku mu gis rek day jàpp ne kooku moo ko gën, ba tax na da koy nangoo liggéeyal, nangoo yëkkati lu baax defal ko ngir xol bu set bi nekk ci moom ak woyof ki nekk ci moom. loolu nag bokk na ci yoonu tarbiya bi sëriñ bi doon yaree murit yi àndoon ak moom. ci noonu nag sëriñ bi continuer nekk ci loolu, amul benn jafe-jafe, noonu benn xew-xew ak benn coow amul ci mbooloo mi. sëriñ bi continuer
di yar ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy murid yi ànd ak moom. ab diir lañ ci teg nag benn rakk Lat Joor bu ñuy wax Ibrahima Koddu Jóob daal di ñëw jébbalu ci sëñ bi. loolu nag nekk doole ju mag ci kaw ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak sëñ bi waaye indi fa coow lu rëy diggante sëñ bi ak Lat Joor ndax Ibrahima Koddu Jóob moomu kenn la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo jegee Lat Joor te kenn la ci ñi mën a nekk buur foofa ca Kajoor kenn la ci ñi nga xam ne boroomi alal lañ alal ju bari la am ci xare bi nga xam ne mooy xare Samba Sadio alal ju bari la ci Ibrahima Koddu Jóob am te tamit moom Ibrahima Koddu Jóob moomu nekk nag ñi nga xam ne ñoo jege woon Lat Joor loolu daan ko jàppale ci wàllu xare ak yu bëree bari moom Ibrahima Koddu Jóob moom moo ñëw jébbalu ci ki nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim waaye ba muy jébbalu nag lam andi woon ci alal yëpp te jëlee woon ko ci xare ba mooy ay jaam ak alal lépp sëñ bi daf ko wax ne ko na nga ko delloowaat ndax daganul ngir nga jël ko loola nag indi coow lu rëy ndax xare ba nii la demee woon sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Cheikh Ba moo jógee woon Fuuta daal di ñëw déclarer guerre ci seen kaw moom Ahmadou Cheikh Ba boobu moo déclaré woon guerre ki nga xam ne mooy Lat Joor guerre boobu nag moo ngi amee woon ci penku Njàmbur diggante Njàmbur ak Jolof diggante Lat Joor ak Ahmadou Cheikh Ba jamono yooyu tubaab yi jàppale woon nañ Lat Joor ndax boobu déggoon nañu ak moom te tamit neexoo woon nañ ak tubaab yi Lat Joor daal di xeex ak sëriñ boobu di Ahmadou Cheikh Ba daal di koy gañee daal di koy rey ba noppi ak njabootam mu jàpp leen li nga xam ne mooy jaam jàpp ci ñu bari jaam ak alal ju baree bari Ibrahima Koddu Jóob nag ci la amee woon alal ju bari jooju mu am waaye moom Lat Joor bi mu jàppee jaam yi nga xam ne jaam yëpp ci doomu réew mi lañ booy xool diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor rek la te ñoom ñëpp ay jullit lañ ba mu ñëwee dafa laaj borom xam-xam yi ne leen ndax jaam yi ma jàpp dagan na ndax alal ji ma jàpp ci xare bi dagan na am ñenn ci borom xam-xam yi ñu ko dëggalal ne ko loolu dagan na ndax Ahmadou Cheikh Ba dégg nañ ñu ne daf doon woote ak nubuwa maanaam doon wax ne yonantu la te ku wax ne yonantu nga rek da ngaa widdi te dañ laa war a rey kon kooku alalam dagan na ak njabootam itam dagan nañ ngir nga jàpp leen jaam waaye nag wax jooju nekk na wax joo xam ne wéerul ndax li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ Ahmadou Cheikh Ba nekkul woon doon woote nubuwa maanaam musul wax ne ab yonantu la moom daal dafa ñëwoon rek déclaré guerre diggante Lat Joor ak moom diggante Njàmbur ak fi nga xam ne mooy Jolof muy xeexu xare Samba Sadio waaye nag li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa woote woon ne ab yonantu la loolu wax la joo xam ne wérul kon yoon mayul Lat Joor mu dajale ñi nga xam ne ñooy njabootam gi def leen jaam ba noppi daal di jël alalam wute googu ci amoon nag moo waral bi nga xamee ne rakku Lat Joor bi nga xam ne mooy Ibrahima Koddu Jóob ñëw na jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim indaale alal jooja mu yoroon ca xare booba sëriñ bi nangul ko njëbbalam waaye daal di koy digal ne ko alal ji delloowaat ko ndax daganul loola nag taxoon daggi Lat Joor yeeg mbooloo mi àndoon ak Lat Joor yëpp daal di ñëw daal di jax-jaxal Lat Joor xamal ko ne ko la ñu doon jaaxle nag sëñ bi firi na ko sëñ Tuubaa firi na ko ndax wax na ne moom Cheikh Amadou Bamba nee na maanaam alal ji daganul ba loolu nag taxoon na indi jaaxle lool ca Lat Joor ak it naqaru xol ndax mel na ni comme lam doon laaj borom xam-xam yi sëñ bi moom firi na ko ndax rakkam ji ñëw jëbbali ci ñoom doyatul mu indi alal ji sëñ bi dalloowaat alal ja ne daganul te alal jooja Lat Joor da caa am ñoom ñëpp ñu am ci loolu nag xawoon naa indi jafe-jafe ci jamono boobu. jamono bi Ibrahima Koddu Jóob di jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim jamono boobu li ko Cheikhul Khadim digaloon mooy li nga amoon ci alal ci xare boobu yëpp na nga ko delloowaat ndax dara daganu ci du jaami du alal ji ci noonu Ibrahima Koddu Jóob daal di set wicc ci alal jooju nga xam ne moom lañ amoon ca xare Samba Sadio loolu nag tax na Lat Joor daal di mer lool bi Lat Joor meree tamit daggi Lat Joor yi sàkku ci moom na ko fexeel nag nga woolu ki nga xam ne mooy sa mbokk di Ibrahima Koddu Jóob daggi Lat Joor yi nag fexe ba man ni Ibrahima Koddu Jóob ba andi ko ci Lat Joor bi ko Lat Joor wooloo mu ñëw mu laaj ko ne ko waaw ana yow lan moo waral nga sukk ci ndabal teraanga yow ak say morom nga jékki-jékki rek daal dina wër met jug wan ko ginnaaw yematoo ci wan gi nga ko wan ginnaaw waaye dangaa tibb suuf sotti ko ci Ibrahima Koddu Jóob daal di koy tontu ne ko waaw damaa nekkoon ci ndabal teraanga di lekk man ak samay morom waaye damaa jékki-jékki rek weñ sërëx ma maanaam ma coroxaan
daal di ne bëri suuf si daal di sotteeku ci seen kaw waaye jubluwuma ko ci. te Ibrahima Kodou Diop nag li mu bëgg a wax mooy dafa jékki-jékki rek leeru ngëm dugg ci xolam te leeru ngëm bu la xasee dugg leeru gëm yàlla bu la xasee dugg lu baax rek ngay mën a def te it faaw rek di nga dem ci yoonu njub. ci noonu nag Lat Joor daal di koy bàyyi mu dellu fa nga xam ne fa la jógee woon mooy ca sëriñ bi di tarbiya nekk taalibi sëriñ bi. waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul dagg yi ñoom ñoo ngi wéy di soññ Lat Joor ngir mu woolu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag comme woolu na rakkam léegi na woolu sëriñ bi moom laaj ko lan moo waral mu firi li nga xam ne mag ñi firi woon nañ ko wax ne alal ji dagan na moom sëriñ bi mu araamal li nga xam ne mooy alal ji daganulu ko. loolu nag tax na dag yi ñoom sàkk woon ci Lat Joor ngir mu woolu sëriñ bi waaye Lat Joor nag moom moo ngi bind bataaxal sëriñ bi di ko woolu waaye nag lépp ci dal la koy woolu ak ñeewanta bugg la yee fitna digganteem ak sëriñ bi day neexlante ak moom di bind bataaxal di ko woolu ci ak dal ak nooyal. waaye sëriñ bi nag moom saa bu Lat Joor yónnee ndaw moom itamit day yónniwaat ndaw ci moom saa bu Lat Joor bindee bataaxal mu bind bataaxal tontu ko jox ko ngànt xamal ko ne ko du jamono bii laa mën a ñëw. bi mu demee ba yàgg nag sëriñ bi daal di bind leetar Lat Joor leetar bu mujj daal di koy xamal ne ko damay rus malaaka yàlla yi di ma seen may dox jëm ci beneen buur bu dul yàlla. jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne taalibe bu ñuy wax sëriñ Adama Sall bokkoon ci taalibe yi njëkkoon a jébbalu ci waa Jolof moom moo yóbbu woon leetar bi mujj ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor te leetar bi sëriñ bi moo ngi ci bind ne Muhammad ibnu Maslama radiyallahu anhu wax na ne boroom xam-xam bu dem ci buntu kër buur day mel ni weñ bu taxaw ci ay ginnaaw kër maanaam weñ bu taxaw ci ay cabinet. bi leetar bi agsee ci Lat Joor nag Lat Joor daal di koy jox Xaadima Jaxate Kala te moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo daan àtte foofu te it moo daan firi leetar yi wax nañ ne sax moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo firi woon àtte boobu nga xam ne mooy alal ji jóge woon ci xare Samba Sadio moom moo waxoon ne dagan na te sëriñ bi waxoon ne daganul ba mu indi woon coow. moom Xaadima Jaxate Kala nag bi mu jotee ci leetar bi dafa tiit daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi la raji'un. bi mu waxee loolu nag Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw ana lan moo xew. Xaadi daal di koy garaawal mu ne ko maa ngi lay ñaan nga wax ma lan moo xew. ci noonu Xaadima Jaxate Kala daal di koy nettalil ne ko dafa bind ci leetar bi ne weñ bu taxaw ci cabinet moom lay méngale ak borom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur yi lii kay man la concerné. bi mu waxee loolu Lat Joor ne ko lii kay du sa yitte sama yitte la man mi la gën a concerné ndax yow yaay weñ wi waaye man maay la ca des. Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw Ahmadou Bamba mii moom léegi lan lañ ko war a def. Xaadima Jaxate Kala daal di koy tontu ne ko waaw Ahmadou Bamba mii li ma gis mooy nañ ko bàyyi fexeel nga bàyyi ko bu ko def dara toogal rek di ko seetaan ndax boo jéemee notanteeg moom jéem a xeex ak moom mën na laa gañe te bu la gañee ndam lu rëy lay denc ci moom turam day siiw ba faw ndax maa gañe Lat Joor moom ndam gënu koo rëy. mu ne waaye nag yow mii nga xam ne yow la gañe nag yow yaay torox ba faw daal di suufe ba faw kon li ma gis mooy nga jéem koo bàyyi bañ a songanteeg moom te jàpp naa ne jamono bii bu ngeen songantee dana la gañe ndax ñi ànd ak moom seen pas-pas dafa rëy ci moom lool. Lat Joor ne ko kon Ahmadou Bamba mii nañ ko jàppee comme pàkk boo xam ne dafa nekk ci sa biir tool nga xam ne mënu laa saxal dara te it mënoo koo rëjji ngir bàyyi ko te it du sax waaye doo ko mën a génnee ci tool bi nañ ko jàppee noonu rek. ci noonu nag bi ñu demee ab diir nag benn bis Xaadi ànd ak Lat Joor daal di ñëw ci benn dëkk boo xam ne sorewul dara ak fi sëñ bi nekk dëkk boo xam ne moom ak fi sëñ bi nekk sorewul. bi sëñ bi yëgee na nag Xaadi ak Lat Joor ñëw nañ ci wetu dëkk bi sëñ bi am mbégte lool ngir siyaara ki nga xam ne mooy Xaadi ngir jox ko li nga xam ne mooy kóllëre gi nag ngir ñaari mbir la. mbir bu njëkk bi mooy li boroom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn araf sa sëriñ la te mënoo koo fay te sëñ bi am na lu mu jàngee ci Xaadi tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jote woon a jàngee ci moom. beneen bi tamit Xaadi dafa nekkoon wëllëre papaam Mamoor Anta Sali te tamit jokk kóllëre koo xam ne sa kóllëre papa la woon bokk na ci àq yi nga xam ne war na doom ak way jur loolu nag taxoon na sëñ bi jug ngir dem seeta ci ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala.
bi sëriñ bi ñëwee nag daal di nuyu Xaadi daal di koy ziara nuyu ki nga xam ne mooy Lat Joor ba noppi daal di toog ci wetu laltaay bi. laltaay gi ñu laloon sëñ bi moom toogu ci daf leen a wormaal toog ci suufu laltaay gi toog ab diir nag waxut defut dara ba mu yàgg nag daal di tàggatoo daal di ne ko Xaadi maa ngi delluwaat dama fay ñëwoon rek doon la ziara te loolu lim ci jublu mooy Lat Joor xam ne sëñ bi tax ko woon a jug maanaam Lat Joor xamee na ci ne sëñ bi moom tax ko woon a jug Xaadi moo ko taxoon a jug waaye nag Lat Joor daal di wax Xaadi ne ko waaw ah mbir moom ñu doon firilu te sëñ bi firi woon ko nañ ci wax ak moom ndax kat la nga dagaloon moom daf koo araamal te sàkku nañ ci moom ab jotaay mënuñu ko woon a am tey nag jotaay baa ngi nii nañ wax ak moom. Xaadi ne ko waaw bëggoon naa nga jox ma ay leeral ci fatwa boobu nga xam ne firi woon nga ko te man ma firi woon ko lu ko jiitu ndax Ahmadou Cheikhou Ba dafa ñëwoon woote ak nubuwa ne moom ab yonantu la kon dafa murtat te tamit dafa tuumaal yàlla kon kooku deretam dagan na alalam tamit dagan na ngir ñu lekk ko. bi mu waxee loolu nag ngir sëñ bi tontu ko jamono boobu sëñ baa ngi ne cell mbooloo mi yëpp daal di ne cell kenn waxul ab diir sëñ bi daal di ne ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la mu ne ko waaw man kay bi may wax damaa bëggoon ko tontu moom moo tax ma wax. bi mu waxee sëñ bi daal di ne ko ndax am naa ndigalu tontu la mu ne ko waaw am nga ndigalu tontu ma kay. sëñ bi ne ko kan mooy sa seede ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa mu ne ko waa Kajoor mu ne ko waa Kajoor bi nga xam ne ñooy ay première noonam ñooy noonam yi gën a mag ñooy xeex ak moom guddeeg bëccëg xare bi sax ci ñoom la soqali ko kon est-ce que ñoom mën nañ seede ci ñoom. Xaadi ne ko waa Samba Sadio ñoo wax loolu fa xare ba amee woon mu ne ko waa Samba Sadio nga xam ne kuréel yi dañ leen ñëwee penku ak soowu kuréel bu nekk jugee penku ñuy jugee soowu xeex bi ñëw ci seen kaw te yëguñu ñooñu nga xam ne xamuñu sax bis bi xeex bi di am yëguñu ko dañoo jékki-jékki rek gis xeex bi ci seen kaw ñooñu kan moo leen war a xamal ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa. bi waxee loolu nag Xaadi ne cell mbooloo mi yëpp ne cell kenn waxul ab diir nag bu yàgg lool ginnaaw bi nag Xaadi daal di ne ko sama doom dañu laa tegtal buur bi nga jiituñu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel. foofu nag ñu tàggatoo foofu la jotaay ba tasee foofu la pënd ba wuree ku nekk dellu ca la nga nekkoon. nettali nañ ne bi jotaay boobu jeexee Lat Joor bëgg-bëggam yépp ak xemmemteefam yépp ak li ko xolam doon may mooy mu songu sëñ bi xeex ak moom not ko ndax li nga xam ne am na ci jotaay boobu lépp dafa gis ne daal dara neexu ko ci ba tax na amoon na ak mer goo xam ne teeloo na ko sëñ bi ci jamono boobu ba taxoon yéene mooy songu sëriñ bi jéem a dal ci kawam. waaye jamono yooyu nag beneen jafe-jafe daa ñëwaat ci kaw Lat Joor ndax digganteem ak tubaab yi dafa naqari lool ndax tubaab yi kat ñoo ko doon jàppale ba ni mu gañee ki nga xam ne mooy Maajoojo jamono bi muy jógee Saalum tubaab yi yoo ko faloon kon tubaab yooyu la Lat Joor amal jafe-jafe loolu nag nekk njàqare ak tiis ci moom ak itam naqar xol ba tax na mbirum sëñ bi sax yitteelatu ko léegi nag am na beneen mbir mu nekkaat problème am mu nekkaat ci kawam. jamono yooyu nag sëñ bi moom ay mbiram day gën di yokku di gën di màgg mbooloo mi di jógee fu nekk di ñëw ci moom dëddu àdduna jublu ko ndax ñi àndoon ak moom ku ci nekk pas-pas bu rëy lay ñëwee waaye àdduna du ko yëkkati. Lat Joor itam problème am di gën a yokk di gën a dolleeku digganteem ak tubaab yi mu dem ba mënatu koo dékku ci la nag gàddaayee delluwaat Saalum yoonu ñaareel bi nag mu gàddaayaat dem Saalum bokkul ak gàddaay bu njëkk ba nga xam ne Maajoojo moo ko dàqoon ci jamonoy Mabba bokkul ak boobu bii nag moom bi mu demee ba nekk buur Kajoor ab diir bi problème yi bare ci la ñëwaat Saalum. ba muy dem Saalum nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku lenn ci ak njabootam ak ay surgaam ba ci sax ña nga xam ne ñoom ñooy ay dagam mbooloo mu takku lool. bi Lat Joor àggee fa nga xam ne nag mooy Saalum amu fa kenn ku dul Sayid Ba di doomu Malick Ba ñu gën ko xam ci Maba Jaxu Ba moom Sayid Ba di doomu Maba moom rek la fa am te booba Sayid Ba amul doole noonu Saalum donte ne doomu Maba la te Maba itam moo nekkoon kilifa ak Saalum waaye li waral moom Sayid Ba amu fa doole mooy taalibe Maba bi gënoon a mag ñu koy wax Baraan Siise moom dafa wan ki nga xam ne mooy Sayid Ba ginnaaw daal di ber yoonu boppam
moom Birane Cissé nag mbooloo mu takku ñoo ànd ak moom ca Saalum lu ëpp ci waa Saalum moom la ñu àndal. loolu nag taxoon na Saïd Ba xawoon na néew doole waaye Saïd Ba boobu moom la Lat Joor jaayanteloon ginnaaw bi Maba faatoo. Saïd Ba boobu moom mooy taawu Maba Jaxu Ba. te seen nekku Saalum googu day xat ci ñoom lool ndax ñoom tàmmuñu bu ñu nekkee ci benn suuf ñu interdit leen côté bi ngeen di jaar côté bi du ngeen fa jaar te fa nga xam ne moom la Saïd Ba moom foofu rek lañ am ndogal waaye fa nga xam ne nag moomu ko amuñu fa ndogal te loolu day xat ci ñoom lool. loolu nag taxoon na Lat Joor ak ñi mu àndal xatoon Saalum loolu ñu xat fa lool amuñu fa ak yaatu amuñu fa tamit ak firi loolu nag demoon na ba mbooloo mi ànd nag Lat Joor defoon ñaari xaaj benn xaaj bi xamal ko ne ko faw rek ñu jéem a muñ te des Saalum beneen xaaj bi xamal ko ne ko faw ñu jéem a dellu fa nga xam ne moom mooy Kajoor donte dañuy xeex ak tubaab yi not leen faw ñu jéem a dellu waaye Lat Joor nag nanguwul woon xalaat boobu nanguwu ko woon benn yoon ndax xam na ne bu xeexoon ak tubaab yi mën naa am tubaab yi gañe ko. ci noonu nag Lat Joor wéy di nekk ca Saalum ànd ak xat lool xat na fa lool ndax suuf su xat la ñu nekk moom ak ka nga xam ne mooy Saïd Ba di doomu Maba Jaxu Ba. Lat Joor nekk fa ci jamono boo xam ne nekk na loo xam ne gënalu ko woon mbooloo mi àndoon ak moom itam xatoon fa lool waaye nag bi ñu demee ab diir nag lu ëpp ci mbooloo mi àndoon ak moom daal di koy war ànd ak gerbaatam bi nga xam ne mooy Sàmba Lawbe ñu daw dem fa nga xam ne mooy Kajoor. ba ñu dawee dellu Kajoor dem négocier ak tubaab bi jàmm sante ak ñoom tubaab bi daal di fal ki nga xam ne mooy Sàmba Lawbe nekk buuru Kajoor. Lat Joor nag loolu naqari ko lool taxoon na ku mu xool rek du gis mu ànd ak moom gisul kenn ku ànd ak moom àdduna tamit naqari ci moom métti ci moom ci buur bu mel ni Lat Joor taxoon na nag mu doon xool ba nit la war a dem ci moom ngir mu gindi ko teg ko ci yoon waaye bu xoolee ñëpp du kenn du ko doy ndax ku mu xool dina gis ne ak parparloo day nekk ci moom wala muy wax di ci xool intérêt am wala muy wax ngir soo ko joxee sa information ëllëg moo mën laa siiwal naan ñëw Lat Joor bi muy ñëw ci man di ma jooytu ay problème am nga xam ne daal amul ci confiance ci kenn xelam may ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne gis na ci moom ak sell gis na ci moom ak ragal yàlla ak maandu amul farfarloo ñëpp ñoo yem ci moom ngir jëmmi yàlla te yàlla tax ci noonu nag Lat Joor daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofa mu nekk ngir waxtaan ak moom. bi Lat Joor ñëwee ci Sëriñ Tuubaa daal di waxtaan ak moom te ko gis naa ne ku sell nga ku maanu nga ku ragal yàlla nga te it xol bu sell bu laab nga am amoo yéene bu ñaaw ci kenn te koy waxal danga koy waxal rek ngir yàlla li nga yéene sa bopp itam nga yéene ñëpp te yow rek laa gis ku mel noonu ci jamono bii moo tax damaa am problème nangam ak nangam bi ma tubaab bi sonalee am ak man jafe-jafe ma dem ba am ci njàqare daw dem Saalum googu dama faa néew doole lool ndax Saïd Ba ma fa am amu fa doole te itamit jamono boobu may nekk Saalum nag ña ma àndaloon ñi sama waa kër dañu maa war ànd ak Sàmba Lawbe daanaka ñu néew ci sama njaboot ñoo xam ne ay gor lañ ñoom rek laa fi dese. bi mu waxee loolu nag Sëriñ Tuubaa daal di koy xamal ne ko ku àdduna woon ginnaaw day li gën ci yow mooy nga wan àdduna ginnaaw bu la àdduna wanee ginnaaw danga koy wan ginnaaw tey tamit nag nguur gu bees gi ma fi gis nii njortuuma ne di nga leen mënal dara ndax doole ju rëy la ñu am ak kàttan jàpp naa ne yàlla rek mooy mën ci ñoom dara li gën nag ba gën a gën te gën a noppale ci yow te gën a nekk noflaay ci yow mooy nga def ni sa mbokk mii def mooy Ibrahima Koddu Jóob nga ñëw jébbalu wàccandiku jox sa bopp yàlla bu boobaa de maa ngi lay giñal ne di nga am jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira bi mu waxee loolu Lat Joor daal di koy rafetlu ne ko yàlla xam na ne li ngay wax lépp laa gëm xam naa ne dëgg ju wér ngay wax loo xam ne amul benn sikki sàkk te xam naa ne li ngay wax itam moo gën ci man waaye nag du dagan ci buur bu mel ni man ñaaw na ci buur bu mel ni man may wàccandiku àdduna ak fi ma jaar yépp li ma gis daal comme xalaat mooy yow moom yàlla rek a la ñor te ci yoonu yàlla nga jëm léegi du ma waxtaan ak yow mukk ci loolu mbirum yàlla rek ci lay waxtaan ak yow ci sama mbirum diina ak ci sama mbirum ëllëg yawmal xiyaam ak lépp loo xam ne jaaxal na ma ci sama diina rek dinaa ñëw di ci waxtaan ak yow la ci des nag moom mën naa ko lijjantil sama bopp. ci noonu nag mu daal di sàkku ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga jox ma wirde bu may wirde ak ñaan bu may ñaan ba noppi bëgg nga jox ma mbubu moo xam ne sa mbubu bopp la booy sol
ngir ëllëg suma faatoo ñu mën ma ko dencaale bëgg naa itam suma faatoo nga di ma ñaanal te bu ma fàtte mukk. bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di koy jox benn téere ci téere yi mu taalifoon boo xam ne istixfaar la ngir mu di ko jàng. ci noonu itam sëriñ bi daal di génne mbubu boppam daal di koy jox. ci noonu la tàggatoog Lat Joor. bi Lat Joor delloo nag jamono yooyu tubaab yaa ngi koy wër. ànd ak mbooloo mu bari ci buuru réew mi. léegi nag tubaab yi am nañ doole ndax buur yu bari ci dëkk bi ci réew mi dañoo mujjoon ànd ak ñoom te tubaab yi boobu seen yitte mooy fexe ba éliminer Lat Joor comme ñàkk déggoo am na seen diggante. noonu lañu wëree Lat Joor ba gis ko fi mu nekk daal di koy songu xeex ak moom xeex bu tar xeex bu tàng jër. li Lat Joor di néew mbooloo teewul ak njàmbaarte gu mag feeñ na ci diggante ak tubaab yi mu xeex ak ñoom rey ci ñoom lu baree bari waaye ab diir rek ñoom ñu dem ba ñu ko doon dar jeex amatul kenn koo xam ne mën naa dar Lat Joor nga xam ne moom kenn moo ci des. tubaab yi sotoo ko xecc yi ak fett yi di ko ñëwee fu nekk ak bali fetal yi noonu lañu reyee ki nga xam ne mooy Lat Joor. waaye bi muy faatu dafa jublu penku fi mu tëdd ci kaw fas bi ngir yéene gi mu yéene woon jihaad ndax dee ci li nga xam ne mooy ak shahid nekk ku texe. moom Lat Joor noonu la faatoo yàlla na suñu borom dolli yërmandeem te dolli njëggalam ci barke sëriñam boobu di ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi di borom Daaru Rahman. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.